Salam salam semua guys, bienvenue sur Girls and Reaction. Et c'est ça guys, t'es nommé pour une autre chance de bidi karma. Def ci résumé pour ndaw ak ay jangat fiñu commencé ñu ñëw won né dom ju bar ju nek tekki am alal mo nek ci xélam ak xolam ngir mëna noppal ay wayjuurom waye nak dañuy faté ni wayjuur ji mat limu doon baña gis domam di sanku mako gënal lepp bañal di dugg ci lu lëndëm budé noppal say wayjuur nga bëgg def sa priorité bo nekké ndaw amna ci jamono joy tollu da nga yaakaar né dara tawul la ci moment yi nak lañu bëri di réré ndax choix yi bon ñi tan décevoir wala tangal su xol wayjuur ci nga na ra jëm mu taral sa dundu gi yépp ba do ci bëggati dara sa wayjuur nu mënti mel jangal nek ak mom bis nga ñew ci bis nga xam choonoy wutu sa wayjuur dundu ay moment yu difficile ta war ko fajj ngir mën ci génné sa famille bul wër facilité nak mo lay taxa def lula leer né du lu bax te olof ndjay néna bula mar nan taxé nan petit buro bi nay tijé rek nga rouss bu yalla maye sa dom soxna su bax nga joom am ay doxalinu ñaaw ak mom bul waw xol nangul delu ginnaw ta paré def ko ni sa dom budul dara xalat ci sa dom xana wuro bëgg muy dundu ci fitna andil jamm ci sa digënté ki mu tan xamna fi lañ yamalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci lénen du yag inshallah.